saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su ne fii si Darou Ndiaye TV. nga xam ne daayira jamaatu ahibaa u Seexul Hasan la waaye ñu dara jaale ko mbokk moo xam ne borom bi dogal na ñun ak moom ñu àndoon liggéey bu am solo bi te mu doon ku ci ràññeeku amoon ci pas-pas bu kawe ba mboole mi ñëpp ràññeeku suñ borom dogal waxtu wii daaw mu tànnoon dëkkaale ak borom moom subhanahu wa taala daayira jamaatu ahibaa Seexul Hasan bu quartier Darou Ndiaye nag xam gi mu xam lim leen doon jariñ ñoom ci liggéey bu am solo bii nga xam ne ngoonu gaaw gu nekk nii lañ ko daan àndee ak moom tax ba mu dëddoo ak tey du benn saa boo xam ne fàtte nañu ko waaye nag ndegam waxtu yi dafa dellu ci muy bis bi mu dëddu woon ñu ne nag nañ ci dajee fàttali ko ci waaye ñaanal ko ci ñaanalaale ci way jiitu yëpp mbokk moomu di sëriñ Xaadim Sey suñ borom dogal ñu àndoon ak moom liggéey bi su dee kon comme waxtu xaw na guddi waxtaan wi nii rek lañ ko tërale woon insha allahu taala ki ñuy defal waxtaan wi sëriñ Abdourahmane Dieng lay doon yaakaar naa sëriñ Abdourahmane moom nekk na koo xam ne duuduñu ko présenté ci mbooloo mii nga xam ne moo di jamaatu ahibaa u Seexul Hasan ginnaaw bu ñu ci jógee kaddu daayira bi sëriñ Cheikh Xewal Diop moo ñu koy jëlal insha allahu taala muy ay kaddu cant ak ngërëm jëmale ko ci bokk yi nga xam ne wuy si nañ si jotaay bu am solo bi waaye ginnaaw kaddu yooyu nag danañ ci ànd ak kuréel bi nga xam ne mooy kuréelu jamaatul xayri féete ci kër Serigne Cheikh Mariamu te kuréel booba ni Serigne Khadim doon taxawee ci liggéey bu am solo bi muy liggéey daayira jamaatu ahibaa Seexul Hasan bi noonu la ci doon ànd ak ñoom it doon ci amoon ca taxawaay bu ràññeeku bu am solo ñoom it suñu borom dogal bis bii ñu jàppoon ko ngir fàttali ko ci Serigne Khadim waaye bi ko daayira jamaatu ahibaa Seexul Hasan bi Darou Ndiaye jàppee ñu xam ne liggéey bi yëpp benn la menn mbooloo mi la ñoom it ñu bàyyi seen lépp ñëw fekk si leen si jotaay bu am solo bi kon bu ko defee ñaari kuréel yooyu ak kuréelu jamaatu ahibaa Seexul Hasan ñoom it daañ feeñal seen yéene ci liggéey bi insha allah taala waaye daal lu jiitu ñu jokkaat ak seen vraiment bu ko defee ñu fàttali ko rek ku nekk teewlu ci xolam ñu jàng Fatiha ak fukki Ixlaas ak benn ñu yéene yool bi Sëriñ Xaadim ak boolem bokk yi tedd yi nga xam ne ñoom la nekkal barsax. a'uuzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala alhaadi alamin sayidina wa mawlana muhammadin almakin wa ala alihi wa ashaabihi dawi ridwani wa tamkin wa ala xayri xadimihi di lxabli almatin wa ala man iqtafa athaarahum ila yawmi ddin rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli mbokki jullit yi mbokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam di jiital ci nuyoo bi ni ko mbokk mi waxe léegi sëriñ Abdul Xaadir Njaay di xalifa sëñ Darou Assane ñaan suñu boroom yàggal ko fi lool te wéral ko mbooleem njabootu sëñ Darou Assane gi yëpp di leen ñaanal naal yi nga xam ne naalal nañ ko seen maam ja sëñ Daarul Xasan suñ borom dëbb leen kattan ak ndimbal ak tawfiix ak sutura ba ñu mottali ko ànd ko ak taalibi yëpp waaye itam di ñaanal bu baax sëñ Modou Baara wax na ko léegi sunu maam ji nga xam ni moo nekkoon fii maam soxna Jëng moom sëñ Mbay Falloo kenn ku ne xamoon ab taxawaayam ak njàmbaaram ci liggéey sëñ Darou Assane bi ci biir toolu Serigne Touba bi ñoo ngi ñaan suñu borom dolli ay leeram ca barzaxul muhammadiya ak mboolem ñam fa fekk ñëpp ak mboolem ñi ko fa fekkat xam naa ngir njëkkante ak waxtu bi rek ndax mel na timis yi mi ngi dëgmal tomb bi nga xam ni bëggoon nañu ko fàttalante mu jëm ci wàllu li ñuy wax dee ñu di ko wax faatu ñenn ñi di ko wax gaañu ñenn ñi di ko wax làqu waaye lépp rek li muy signifié mooy
li suñu borom waxoon. kon loolu moo tax ñu ñëw ci barab bi ngir fàttaliku jëmm joo xam ne dañoo àndoon ak moom ba dogalub suñ borom wàcc ci moom te loolu jiitu woon ñuy ñëw àddina ñu di ko fàttaliku tey jii waaye di ko ñaanal ndax fàttali gi am na solo waaye li muy am solo ñaan gi moo ko ëppal solo. liñ ci war a jàngate nag ñun moom am na at ñu di ko fàttaliku ñun am nañ at moo xam ne manqué na ci sunu dund. jàngat boobu lañ ci njëkk war a def moom am na at ci biir suuf ñu daan ko ñaanal di ko fàttaliku waaye nu itam at manqué na ci sunu dund. doomu aadama nag daa baaxoo buy wax naan am naa juróom benn fukki at am naa juróom ñaar fukki at am naa juróom ñett fukki at waaye saa bu waxee lim boobu daa war a jàpp ci xelam jàpp ci xolam ne lim boobu manqué na ci lim war a dund. moo tax mbir mu yéeme la moo xam ni mat nay bàyyi xel bu baax a baax a baax ndax suñ boroom dafa waxoon ci alquran ne tabaaraka allazi bi yadihi al mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladi xalaqa al mawta wal xayaata li yabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al azizul xafuur. suñu boroom mi nga xam ne moo barkeel nguuram gi te lépp lu am moo ko dogal bi muy bind dee la njëkk a bind ci dund. kon képp kuy dox ci kaw suuf walla sax doxoo mu doon loo xam ni mbindeef la tey tooy rek ci bis dana ñëw nga dee walla nga faatu. kon yàlla bi muy bind dee la njëkk a bind ci dund. kon képp kuy dund ci kaw suuf bis dana ñëw nga faatu. yàlla nag nee na loolu am nattu la ci yéen ngir nag xam kan ci yéen moo dëggal baat ba mu waxoon ca alastu bi rabbikum ja ndax duma seen boroom te ruuxi nar na tax yépp ne axakay jooju suñ boroom nee na moo tax ma bind leen wàcce leen fii ci àddina nattoo leen ngeen di faatu waaye balaa jooju kan moo ko dëggal ci yéen. su ko defee niñ ko waxe woon suñu boroom loolu bi mu ko defee nattuñu ba xam kan ci ñun moo dëggal nangu gi mu nangu woon ne ab jaam la yàlla mooy suñu boroom. ndax foofa ñaari kuréel moo fa amoon kuréel boo xam ni suñu boroom dafa leen a tawféexal bi mu waxee rek ñu daal di gëm mooy bi mu ne ndax duma seen boroom ñu ne aha kay. am ci kuréel boo xam ne suñ boroom xam na ni ñoom duñ gëm mu forcé leen moo tax ma waxoon ne fa minkum kaafirun wa minkum mu'minun am na ci yéen ñoo xam ne ay yéefar la ñuy doon duñ gëm waaye am na ci yéen ñoo xam ne danañ gëm. loolu nag li koy dëggal mooy wàcce gi ñu wàcce fii ci kaw suuf ngir ñu mën a pratiquer li nga xam ne moom la ñu sant ci ak jaamu yàlla suñu diggante ak moom. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ni doomu aadama bu nekk suñ borom noppi na ci yéem bi mu nekk ci biiru way juróom maanaam wërsëgam nu muy toll loolu suñu borom noppi na ci waaye ñaata fan lay dund loolu tam suñu borom noppi na ci. moo tax lu mat a bàyyi xel la mbir mu tiis la moo xam ne saa bu ganesee nit ki rek lam cay gis ak lam cay jànkonteel menn moom képp moo ko mën a yëg man koo misaal waaye misaal ma dootu yomb ndax suñu borom moo diggee woon ne ku dem doo dellusiwaat. sallallahu alayhi wa sallam laaj na malakul mawti mooy malaayka mi nga xam ne suñu borom daf koo xaroo mooy faat doomu aadama yi daf koo laaj ne ko maanaam booy faat doomu aadama noo koy faatee mu xamal ko ne ko doomu aadama boo gis am na garab goo xam ne suñ borom
bind na aw turam ci aw xob nee na xob boobu su ab digam di jege si day tàmbalee lax tàmbalee jaune nee na suñ demee ba digg bi agsi nee na xob yi day dagg ñëw taxaw ci sama kanam nee na ma xam ni kii ab digam mat na dagg lépp lu mu war na lekk dagg lépp lu mu waroon a naan nee na ma daal di yabal ñeent fukki malaayika ci moom laata muy ñëw moom malakul mawti nee na dana yabal ñeent fukki malaayika ci jëmm jooju yaa xanaa ko mos a fekkee nit ki toll ci sukuraat li ñuy misaal nii da nga ko xam nee na ñeent fukki malaayika yi bu ñu ñëwee dañuy ñot di ruugi ba ci dënn bi bàyyi mu noyyi ab diir ñoddiwaat ba ci ndigg li bàyyi mu noyyi ab diir ñoddiwaat ba ci wóom yi nee na bàyyi mu noyyi ab diir nee na bu agsee foofu nag maa ngi ñëwal sama bopp nee na nit ñi noccee kawar ci bopp noonu laa koy noccee kon mbir la mu diis moo xam ne kim gaar ak suñu borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo gaare képp ñoo ko mën a misaal moo tax mu waxaatoon ci alquran wax ne nit ki saa bu ab digam matee kalla isaa balaxati taraqi wa xiila man raaq wa zanna annahu alfiraq wal tafati saaxu bi saaq ila rabbika yawmi isinil masaaq nee na nit ki saa bu ab digam matee nga xam ne saa bu njëkkati aw loosam jël li ñam bi gën a wayaf mooy sunguf nga xiiw ko wala meew nga sol ko mu dellu si boo yëkkati ab luppam nee na benn bi fekk bi ci des nee na foofu suñ wowoon docteur bi dàq faj ci àddina mu ñëw consulter la bindu ordonnance ñu jënd ko jox la ko suñ la ko joxee feebar bi day yokk sëriñ bi dàq ñaan nee na dàq bind dàq tag fas ay xaaw suñ ko woo mu ñëw lim lay defal saa buñ la ko defalee nee na feebar bi day yokk suñu borom ne la tey jii daal da nga xëy ñëw wala nga gont fanaan si nga xam ni kon diggante boobu moom kenn amu fi saafaraam moo tax mbir la mu diis moo xam ne nii kenn ku nekk war na koy bàyyi xel ndax waxoon naa ci tàmbali bi ni ñun at manqué na ci li ñu war a dund te amul kenn ku ci noonu koo xam ni mën naa garanti ne tey guddi tey gii dana fanaan amul kenn koo xam ni tey jii mën naa garanti ni guddi tey gii maanaam du fekki Xaadim Sey mii ñuy waxtaanee di ko fàttali ko tey loolu nag yaakaar naa su ko nit ki dee bàyyi xel yu baree ci ak dundam dana koy moytu ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nit ki nu mu faatoo rek noonu lay dekkiwaalee waaye nu ko dee fekke itam noonu rek la koy faate moo tax dañu bëgg nit ki toujours muy nekk ci lu baax di jëf lu baax waaye di wax lu baax kon mat naa bàyyi xel bu baax a baax sëñ Tuubaa nag daana wax ne ndax yéen a ngi fàttaliku dee ñu ne ko waaw Mbàkke mu ne nu ngeen koy fàttalikoo mag ñu ne ko jant bu fenk ñu yaakaar ne du so mu ne loolu de nuru na ko waaye doonu ko fàttaliku dee mooy noogu dem da nga yaakaar ne du dellu si noogu dem da nga yaakaar ne gii moom du dellu si nga xam ne kon su wax da nga xam ne suñ borom mi ngi la fuglu waxtu wu ne saa su ne minute bu ne cars bu ne doo ñemee jàdd jëm fenn ndax metti woo xam ne borom xam-xam yi misaal nañ ci ay misaal yu bëree bëri misaal nañ ko ci xar moo xam ne rek da nga ko doon fees te rendi woo ko ba mu sedd nga jekki-jekki noonu di ko fees woowu mettit wextanu dee moo ko gën a metti wala sax jëmm joo xam ne maanaam garabu goo xam ne dafa am ay dëkk dugg ci biir aw yaramam fu ne mu jàpp fa ñu woo ponkal mi ëpp doole mu jàpp say tànk biif la nee na noonu muy rocc ko wextanu dee moo gën a metti lool te li ci gën a yéeme mooy amul kenn ci noonu ku ciy mucc loolu ci gën a yéeme nag fi mu toll nii amul ci ñun kenn koo xam ne nii dana mucc ci loolu maanaam bu doon aw nag la maam def nañ ko ay sàmm ba kenn ku nekk moom da nga jël si sa sàmm ak noo ko mën a jël see nag ak waxtu wi nga koy jël see ak bis bi nga koy jël see moo tax waykat ba waxoon yaa taaliba dunya daniyatun innaha sarafu rada
daarun matee ma at xakat fii yawmiha ab kab xada yow mi sàkku adduna ji suufe jii na nga xam ne adduna kër la goo xam ni su la reeloo tey boo léegi dana la jooyloo saa bu la reeloo tey rek su ëllëgee dana la jooyloo te misaal mi yomb na léeg-léeg amul léeg-léeg sax waxtu wu ne da ngay gis malakul mawt wàcc ci ak kër dégg nga jooyloo ña fa nekk ñëpp ñu xëy suba suñ borom yónnee waat geneen gan ci kër gi mu taxawal wala kër gi mu jooyloo woon ñim fi fekkoon moo tax mu ne kër la goo xam ne tey su la jooyloo tey jii nii su la reeloo boo ëllëgee dana la jooyloo kon nit ki war naa fugloonteeg moom ba waxtu wi ñëw dana ko fekk ci loo xam ne lu yàlla gërëm la ndax moom lu mu la fekkee rek danga ko bàyyi te dee yi loolu moo ci gën a yéemeeti mooy lu mu la fekkee amul féq amul làqatu lu mu la fekkee rek danga ko bàyyi te dee yi kon nag fexe ba tënku ci loo xam ne su ñëwee xel yépp danañ alhamdulilahi rabbil alamin la ñuy wax moom kat lam ko fekkee am nañ ci moom yaakaar am nañ ci moom njort lu rafet kon mat naa bàyyi xel bu baax a baax lu mel nii nag saa bu amee waxoon naa ko ñoom li ñuy gën a yittewoo mooy ku leen ñaanal ndax seen jëf dagg na yonent bi nee na woon doomu aadama saa bu faatoo ay jëfam dog na ba mu des ñett li ñuy wax sadaqa jaariya loo xam ne daf koo fee defoon bàyyi ko fi nit ñi di ko jariñoo masalan ab teen boo xam ne da ko bëndoon wala garab goo xam ne da ko jëmbatoon nee na loolu tuyaaba ji dana ko fekk fa mu tëdd ànd ak loolu xam-xam boo xam ne da ko xam lu woon ngir yàlla waaye xamlewaat ko ngir yàlla ñu di ko tasaare nee na loolu tuyaaba ji dana ko fekk fa mu tëdd nee na bi ko ñetteel mooy doom joo xam ne da nga koo juróon yar ko ci diine bi nga ko wane ginnaaw bu di la ñaanal nee na ñaan yooyu dana la fekk fi nga tëdd ci barsax moo tax kon ñoom ñaan la ñuy gën a yittewoo ci képp koo xam ne loolu gaar na ko ndax ñoom ñi fi tëdd ñëpp kenn ku nekk ñaan yi ñu lay ñaanal saa bu ñëwee da nga koy gaaral ci kanamu ñi nga xam ne ñoom nga fa nekkal koo xam ne nag amoo ku la ñaanal su boobaa da ngay doon ku wéet waaye nga doon ku raflewu Sëñ Tuubaa wax na ci Silkul Jawaahir nee na bépp doomu aadama boo xam ne faatu na nee na saa bu guddi ajuma ñëwee nee na kër gi mu dëkkoon ci bundu kër bi lay fanaan kër gi mu dëkkoon nee na ci bundu kër bi lay fanaan ana la muy wax yéen ñi nga xam ne yéen a dëkke sama kër waaye yéen ñi nga xam ne yéen a doon na sama njaboot doon na samay soxna doon na samay alal xanaa sax du ngeen ma sarax fukki lixlaas ak benn nee na loolu lay toppoo baag ci du ngeen ma sarax benn lixlaas kon ñoom ni ma ko waxee saa buñ ci tolloo li ñuy gën a itteewoo fàttali gi mooy di leen ñaanal ndax ñaan gi am na solo lool am na kenn ci nit yàlla yi nee na daa mu sa romb ci ay armeel coow li bari lool yuuxu yi bari lool nee na mu jàng ñetti lixlaas dafa leen ko hadiya waaye bi mu wàññi koo gis na mbégte moo xam ne ci biir li muy dégg coow li muy dégg nee na yëg na ci mbégte moo xam ne nii bi mu laajee lan la dañ ko wax ni ko kenn benn ci nitu yàlla yi moo fi jaaroon sarax ñu ñetti lixlaas tuyaaba jooju la ñuy séddoo ba léegi mënuñu koo jeexal kon ñaan am na solo lool yàgg naa wax ne sayyiduna Isa dafa musa rombay armeel dégg benn waaye buy yuuxu ci kaw naan ko yow yonentu bi yàlla wi xanaa doo ñaan suñu borom bu jéggal ma mu ne ko yow xanaa sa bakkaar war naa rëy de li nga def xanaa war naa rëy mu ne ko man ba ma nekk ci àdduna di dund damaa nekkoon li ñuy wax baara njinde mooy daan yanuñu di ma fay dafa am benn bis nag ma yanul benn soxna ak sayu mat bi ma àggee fi ma koy wàccee bi ma ko wàccee ba noppi ma jël ci benn bant doon ko sécurité ndax bant bu ñuy sécurité moo xanaa bu sew la war a doon nekkate soxna si mayu ko bi mu faatu nag suñu borom ne ko bu soxna si ñëwul fii jéggal sama yërmande doo ko jege moo tax kon jëflante bi ñuy jëflante xàq yi nga xam ne ñoo ciy dox
war nañ koy sàmm bu baax a baax, ndax suñ ko sàmmul rek day bokk ci li ñuy gàllankoor te loolu kenn ku nekk war na ko moytu bu baax a baax. xam naa kon waxtu yi moo ñu xaw a tënk ak waxtaan wu bette wi, dañuy wàccee foofu suñu kàddu di ñaan suñu borom subhanahu wa ta'ala lépp loo xam ni jëmm ñi nga xam ne moo tax ñu daje fii doon ko ñaanal moo xam jàng nañ ko ci alxuraan wala xasida wala asgar lu mën a doon suñu borom jotale ko ci yool bi ak mbooleem ña nga xam ne ñoom la fa fekkoon ak mbooleem ñi ko fekkaat ginnaaw bi ak mbooleem ñun ñi nga xam ne ñoo ko fi fekkaat itam suñu borom jéggal leen jéggal nu dugal leen ci yërmandeem dugal ñu ci yërmandeem ci barkeb Sëñ Tuubaa barkeb Sëñ Daaru Asan. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye